شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci fàttalante yi nga xamante ni moom la ñuy faral di def ndax xam naa ne ci fàttalante bi nga xam moom lañ mujjee def doon nañ waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy juróom-ñaari nufuus yi nga xamante ni moom mooy bakkan yi nga xamante ni nit ki bu sooboo ci yoonu suñ borom subhaanahu wa taala maanaam dina jaar ci bakkan yooyu daal waaw dina ci jaar ndax day ay bakkan yoo xamante ni maanaam ay tolluwaay ci la ci bakkanam ma doon leeral nag xam naa ne am na ci yoo xamante ni ci wàllu bakkan la aju waaye am na ci yoo xamante ni nag maanaam melokaan yi ruux la ndax loolu day nekk yeneen melokaan yoo xamante ni bakkan maanaam baaxoowu ko moo tax comme niñ ko leer la woon noonu léegi nag ñuy indi ci jataay bi nii di ci waxtaan ci loo xamante ni nag day jëm ci ñaari yi ñuy wax aljanna ak maanaam sawara ndax bu fekkee ne nit ki maanaam jihaad na ba not maanaam bakkan yooyu noonu la ko ca suñ borom subhaanahu wa taala di fayee loolee moom mooy doon aljanna daal waaye nag su fekkee ne maanaam moom sàggan na ba yooyu man ko bakkan yooyu gañe ko ba not ko jaar la ko foo xamante ni neexul suñu borom subhaanahu wa taala kon su boobaa day doon loo xamante ni maanaam sawar la ciy jëlee léegi nag ñuy leeral ne suñu borom subhaanahu wa taala danay faral di tudd ci alquran maanaam buy leeral li nga xamante ni moom mooy ngëm ñaari dinay faral tudd li nga xam moom mooy aljanna lu bëree bëri mooy gëm bis penc te xam nga ne bis penc ñaar yi rek moo fa nekk te moom mooy li nga xamante ni moom mooy sawara ak aljanna te xam nga ne képp koo xamante ni demul sawara demul aljanna faaw mu dem fi nga xamante ni moom mooy sawara ndax ñaari bërëb yooyu mooy bërëb yi nga xamante ni maanaam moo fa nekk suñ borom nag ñaari daanaka saa suy tudd li nga xam moom mooy ngëm ñaari saa bu koy tudd faaw rek dina tuddaale maanaam bis penc li muy wax ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri gis nga maanaam saa buy tudd rek li nga xam moom mooy ponk ngëm yi faaw mu boole ci li nga xamante ni maanaam moom mooy bis penc nga xamante ni am na ci foo xamante sax léeg-léeg buy tudd dana tudd rek maanaam mooy gëm yàlla ak gëm bis penc waaw fi na boo xoolee aaya boobu ma njëkk wax noonu muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri foofu da ngay gis ne bokk na ci ponk ngëm yi tamit mooy nga gëm li nga xamante ni moom mooy gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm bis penc waaw gëm li nga xamante ni moom la ñoo yonente yi indi waaye tamit gëm ab dogal boobu nag gis nga ne maanaam ñëwaalewu foofu waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci maanaam ay xadis yu wuute nga xamante ni kon li nga xamante ni mooy bis penc am gi nga xamante ni am na solo ndax suñu borom dinay wax loolu lu bëree bëri di ko tudd ci alquran tuddee na ko tamit ay tur yu bëree bëri waaye li ma waxoon rek moom mooy suñu borom saa bu tuddee ngëm faaw rek mu tuddaal li nga xam moom mooy bis penc ndax am na foo xam ci alquran suñu borom mu ngi wax ne inna allazina amanu wallazina haadu wan nasara wassaabiina man amana billahi wal yawmil axiri wa amila salihan falahum ajrum inda rabbihim gis nga foofu noonu bu mu tuddee gëm yàlla daf caa teg li nga xam mooy wal yawmil axiri mooy gëm bis penc te xam nga ne kon ñaari kon léeg-léeg gis foo xam suñu borom tuddee li nga xam moom mooy gëm yàlla rek ñaar lu ci ëpp maanaam daf cay saa bu tuddee gëm yàlla rek daf cay teg li nga xam moom mooy gëm bis penc lu ci ëpp ci am ci alxuraan booy xool da nga koy gis loolu rek muy wone am gi nga xamante ni moom la bis boobu am solo ndax maanaam
ñaar niñ ko waxee woon maanaam la fa nekk rek moom mooy aljanna wala sawara ñu waxoon ne nag maanaam nit ki bu góorgóorloo ba not bakkanam maanaam dina texe ci buy wàcc ci bàmmeelam waaye tamit dina am texe goo xamante ne ëllëg yawmal xiyaam dina ko ci dikkal léegi nag la ko suñ borom defal ci aljanna loolay bëgg nañ caa dikk waaye tamit bu maanaam sàgganee ba bakkanam man ko la ko suñ borom di faye ëllëg yawmal xiyaam ci sawara wala iyaasu billahi taala loolee it maanaam dinañ ci dikk insha allahu taala waaye nag di ñaan suñ borom mu def ñu doon ñoo xamante ni dañuy mucc ci sawara te dugg ci fi nga xam mooy aljanna la suñ borom wax na ne ëllëg yawmal xiyaam wasiqa allazina taqaw rabbahum ila aljannati zumran xatta ida jaauha futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin ëllëg yawmal xiyaam danañ jiital ñi gëm yàlla di leen yóbbu aljanna buñ demee ba nga xam ñu ngi bëgg a yegg di dugg boobaa malaayika yi dinañ leen wax ne salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin di leen wax ne leen ñu ngi leen di ndokkel di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen wax ne dugg leen ci barab bi nga xamante ni yéen la ko suñ borom subhanahu wa taala wërsëgal yéen la ko jox waaw nga xamante ni kon yow suñ borom da ma ngi wax ne ëllëg yawmal xiyaam mooy bis bi nga xamante ni da nga gis kanam yoo xam kanam yu leer lay doon kanam yoo xamante ni leer yi suñu borom dana ci fenk lool ndax ëllëg yawmal xiyaam ku nekk ak leeram waaye tamit neen tamit da nga gis kanam yoo xamante ni kanam yu lëndum lay doon mooy li ñu wax ci alquran di wax ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun mu ne dana am bis booba de mooy bis bi nga xamante ni da nga ci gis kanam yoo xam kanam yu leer lay doon waaye nag da nga ci gis kanam yoo xam tamit kanam yu lëndum lay doon mu ne nag maanaam képp koo xamante ni maanaam kanamam dafa lëndum mu ne ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ñoo weddi fa amma allazina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fa zuqul azab bima kuntum takfurun ña nga xamante ni ñoom ñoo weddi nga xamante ni ñoom seen jëmmi bopp seen kanam boobaa di lëndëm mu ne ñooy ñi nga xam ñoo weddi te danañ leen mosal la nga xam moom mooy mbuugalum suñu borom subhanahu wa taala waaye nag muy wax ne ñi nga xamante ni seeni kanam dafa leer mu ne wa amma allazina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun nee na ñi nga xamante ni ñoom day si ëllëg seeni kanam dana fenk maanaam leeru suñu borom dana ci fenk ñu yor kanam yu weex tàll nee na ñooñu day ñooy ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom jagleel yërmaandem ja ñoom ñoo ciy dugg ëllëg yawmal xiyaam te xam nga ne ëllëg yawmal xiyaam képp koo xamante ni maanaam suñu borom yërmu ko rek wala yaasu billahi taala ndax ci safaan ba rek la jëm mu doon barab boo xamante ni kenn suñu faa wax kenn suñu ta def ku suñu borom joxul kàddu rek doo wax fii ci àdduna nag mën ngaa gis maanaam cool yi bëri wax ji bëri waaye ëllëg yawmal xiyaam maanaam genn kàddu rek moom mooy yëkkati ko tax genn kàddu rek moom mooy wax man ngaa gis fii ci àdduna nag wax ji bëri lool ku nekk maanaam am sañ-sañu wax ne ëllëg yawmal xiyaam maay def lii maa nii waaye nag bis la boo xamante ni maanaam laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman maanaam kenn du wax ku dul ko suñu borom digal na ko waxal te kuy wax it waxaala sawaaban maanaam lam la digal rek moom ngay wax munoo wax lu jéggi loolu noonu nga xamante ni noonu la ko nit ñu bëree yaakaar nga xamante ni li ñuy wax masalan tey ramb nga xamante ni da ngay ñëw rek ñu ne maanaam defal nangam maanaam ñëw daal ne la rek jël la rek ne la acco demal nga dugg aljana loolu tëddeewul noonu ndax maanaam ram bala ñu la ko def barab bi yëpp di nga fa jaar maanaam barab yi nga xamante ni fu nit di jaar rek da nga fa jaar ba nga xamante ni yow moom say mbir lijjantiku na ba nga xamante ni war nañ laa dugal sa sawara su ko defee sa ramb doog a mën a doog a ñëw ku lay ramb doog lay ramb waaye da nga jaar fépp fu nit ñi war a jaar ci ay mettit ak yëpp fi mu toll nii da nga fa jaar ba pare nga xamante ni moom mu ngi noonu doy na waar waaw nga xamante ni maanaam am sa yëfi bopp maanaam jaamul sa bopp suñ borom ba nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam da nga mën a am loo xam da nga ci mën a duggi aljana jënd ci ticket aljana mën a dem aljana loolu moo gën a am solo fuuf ngay xaar ñu ramb la ndax rek diggante bañ lay rambee masalan tey bu ko koo xamante ni yàlla nañ suñ borom musal ku suñ borom dugal sa wara diggante boobu ñu lay rambee rek fi mu toll yow saw yaram mën naa ñëw xomb nii waaw kon waliyaasu billahi taala yàlla nañ suñ borom musal ñun ñëpp waaye gis nga ñu ñuy waxee rek maanaam ki góorgóorlu ba delluwaat ci melokaan wu set wu sell woo xamante ni delluwaat na ci melokaan wu nga xam moom la meloon démb bërki démb ba mu nekkee aras doon fa jaamu suñu borom doon ko sàbbaal
kooku bu dellusee suñu borom dina ko jox aljannaam. aljana ja nag suñu borom diggee na fa yu bëree bëri waaw diggee na fa yu bëri ndax suñu borom nee na man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha nee na képp koo xamante ni indi na jëf na benn bu baax danañ ko fay fukkam. te loolu sax maanaam mooy li nga xamante ni rek mooy boo jëfee benn baax nii rek suñu borom fay la ko fukk. waaye nu sa ragal yàlla gën a màggee gën a kawee sa ful di gën a yokk ndax mën nañ koo ful ba ful ko ay junni yoon benn bu baax rek mën nañ koo ful ay junni yoon. ndax xam nga ne ëllëg yoom la xiyaam fi mu toll nii maanaam doomu aadama fi li muy def nii ci adduna nii fi lañ koy noté. mu ngi mel ne masalan tey boo doon nekkoon ci examen ci école bi xam nga dañ lay jox ay laaj ay sual ay laaj yoo xamante ni dañ la koy jox. léegi laaj dañ naan laaj bu ci nekk saa boo ko tontoo am nga point sàngam am nga ñaata ci ay point su ko defee nag noonu la dund gi tëddee. léegi nag li la suñu borom digal léegi nag loo jëf ci lu baax rek léegi dañ la koy noteel. waaw fii nii maanaam ba nga saraxee bind nañ la fa téeméer ci ay tiyaaba bi nga jullee bind nañ la téeméer ci ay tiyaaba ba nga waxee lu baax si kër nga bind nañ la fii maanaam nangam fii bind nañ la fi nangam nii. su ko defee nag yooyu noonu not yooyu noonu maanaam di ay not yu bëri bu ëllëgee yom la xiyam moom la ñuy wàccee def ko total bu ko defee nag daal di wax ne yow mii kat ci say lu baax maanaam mu ngi toll ci junni masalan wala mu ngi toll ci 2 junni wala 3 junni ci ay not ci yu baax am nga ko. bu ko defee tamit safaan bi tamit noonu la mel waaw noonu lañ koy totalee ci loo baax loo def ci ab safaan rek dañ koy total dañuy bind fi nga def nga fi ab safaan bind nañ la fi lii ok. su ko defee ne ëllëg ma xam noonu la ñuy def daal di totalee lépp nag jox na la sa résultat am nga fi maanaam ci lu baax am nga fi 3 junni waaw ci ay point waaye nag sa safaan nag mu ngi toll ci junni ok maanaam nga xam ci ni ay not la daal masalan. léegi nag suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nit ki nu ak ragalam yàlla gën a kawee maanaam mën naa def benn bu baax rek suñ borom yokkal ko ba nga xamante ni mu ngi noonu doy na waar. waaw waaye nag nee na nit ki xam nga yàlla dafa bëri yërmaane nee na nit ki sax bu xalaatee loo xam ab safaan la sax te defu ko suñ borom da koy bindal ab tiyaaba ci ñàkk gi nga xamul la ñàkk a def maanaam safaan boobu nga xam da koo xalaat rek waaye def ko bu fa jugu faru ko mujj def da koy bindal tiyaaba ci loolu. waaye nee na bu ko jëfee sax moom benn rek la koy bindal te bu ko tuubee sax da koy daal di jéggal nga xam ci ni kon mu ngi noonu suñ borom nee na man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha ku indi benn safaan benn lu baax boo ko defee dinaa la ci fay fukkam. waaye nag man jaa bi sayyi'atin fala yujza illa mislaha maanaam ku indi ku def ab safaan nee na benn képp rek moom lañ la ciy fay. te sax loolu boo ko tuubee suñu borom jéggal ko xam nga ëllëg yow xiyaam yow sa diggante bu doon sa diggante ak sa borom rek fi ne doo am jafe-jafe waaw waaye nag jafe-jafe fi mu nekk moom mooy sa diggante ak sa morom yi ngay jëflanteel muy ñi nga xamante ni benn yéen a bokk kër nga xamante ni yéen a xëyandoo di yendandoo ndax suñu borom gis nga bi muy tudd ci alquran di wax ne ëllëg yow xiyaam ñi lay sonal nga xamante yow boo leen gisee sax da ngay daw fi ne loolu moom suñu borom ba mu koy cité tuddaaliwu ci boppam. waaw fi ne ñam ci tudd nii benn fi ne mooy say baay ak say yaay ak say doom ak say mbokk ak say dëkkanaat say soxna ñooñu la tudd waaye fi ne moom yàlla bu dee moom dong rek fi ne yow sa diggante sa borom du la indil jafe-jafe mën na laa bañ a indil benn jafe-jafe ëllëg yom xiyam waaye sa diggante doomu aadama yi fi ne jafe-jafe foofu la nekk waaw ndax ëllëg yom xiyam dana tar ba tàng jër mbir ma doy waar lool suñ borom mujj ne man képp ku ma tooñoon moom man far naa ko jéggal gis nga. waaw maanaam sa diggante sa borom moom bu doon lool rek ndax yàlla yërmaan ji dafa bëri daal waaw yërmaan ji dafa bëri lool bu doy waar. waaye gis nga suñu borom nee na yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa banihi waaw li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi bis la boo xamante ni baay dana gis doom daw doom gis baay daw waaw yaay gis doomam daw waaw doom gis yaayam daw. soxna si daw borom këram di daw soxnaam waaw doom ji maam di daw ay waajuram waajur di daw xarit bi daw xaritam moroom xaritam ndax bis la boo xam ku nekk rek am nga loo doy sëkk waaw am nga loo doy sëkk waaye gis nga ñooñu ñii ci yàlla tudd nii fi mu toll nii daanaka mooy sa famille rek waaw fi mu toll nii ñii yàlla tudd nii moom mooy sa famille rek waaw génn ñu ko nii waaw waaye gis nga foofu suñu borom sa tudd fi boppam
ndax yàlla du ku ñuy daw waaw saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi yàlla da nga koy dëgmal jëm si ci moom waaye doo ko daw waaw kon yàlla borom yërmande la ba ko tayit ku baax la ndax boo xoolee fintoon ni lu ci ëpp doomu aadama yi di tax ñaar yi duñ faral di jublu suñu borom lu ci ëpp mooy niñ leen koy xamalee la waaw dañ leen di xamal jox leen yàlla ci image boo xamante ni maanaam day mel ni daal koo xamante ni day xaar rek nga ñëw ba mu duma la waaw nga xamante ni léegi bu ko defee nit ñi dañuy dem ba duutuñ am yitte jëm ci moom waaw fekk yàlla diirit ku am yërmande la moom daf laa xam ne la jëm si ci man daw si jëm si ci man waaw moom yàlla duunu gaynde goo xam ne danaan ñu xel rek ñëpp daw daal di daw daal ne déedéet tëddewul noonu loolu nag ci maanaam mu ngi noonu yàlla ku bëri yërmande la waaw gis nga yéen a yomal xeyam ñi lay sonal nii fi mu toll nii weesuwul ñii rek ñu mu tudd nii waaye bu dee jëmmam moom képp rek moom suñu borom subhanahu wa taala moom say mbir foofu mën naa laa bañ indi benn jafe moo tax fi mu toll nii mbir yi kon nañ ko lijjanti fii balaa ñuy dem foofu kon fi mu toll nii ëllëg yomal xeyam boo sonnee rek nit ñee lay sonal waaw kon mu ngi noonu kon bis la boo xamante ni bis la bu doy waar aljanna nag la ca suñ borom maanaam day barab boo xam barab bu doy waar la ndax ba ko suñ borom subhanahu wa taala bindee dafa digal Seydina Jibril ne ko kat demal ca aljanna nga xool la ma fa defal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm di ma jaam ak di ma sàbbal Seydina Jibril ba mu demee ba mu dikkaatee dafa wax suñu borom ne ko de giñ naa ci sag màgg ne barab bii de ñëpp fi la jëm ndax li fi nekk ci ay xéewal ak teraanga maanaam ak yoo xam dencal gu ñi la gëm kenn du ko xam di ko woon ginnaaw waaw lii ne ko giñ naa ci sag màgg de barab bii de ñëpp fi lañ jëm si waaw waaye fi mu toll nii mu daal di koy digal nag na ko nag demal ca sawara nga xool léegi nag fi mu toll nii maanaam ba mu demee sawara daal di xool la fa suñu borom bindit ak ci ay mettit ak ay yu doy waar doomu kii daf ko wax ne ko giñ naa ci sa màgg day ne mboolem nit ñëpp fii lañ jëm si waaw ndax li tax mooy suñu borom dañuy wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatin naaru bi shahawaati aljanna dañ ko maanaam wëralee maanaam ay kii maanaam aljanna dañ ko wërale ay naqar boo jugee di jëm ci lu baax ak di jaam yàlla di wut li nga xam moom mooy ngir ëllëg ma xam suñu borom musal la dugal la ci aljannam da nga daj ay coono yu bëree fi ne ku la gën a baax moo la ëpp ay coono xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp moo fi ëppi coono waaw Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo gën ñëpp moo fi ëppi coono waaw maanaam nit yàlla yi ñoom ñoo ëpp coono ñëpp waaw ñoo ëpp ay coono ñëpp képp ku la gën a baax gën laa jege suñu borom mu la ëpp ay coono waaw nga xam dañuy gis ne ñoom seen dund maam ay coono képp la waaw waaye gis nga sawara tamit noonu la mel sawara suñ borom ay bànneex la ko wërale waaw man ngaa nekk ci ay kii maam adduna bi neex lool ci yow nga nekk ci lu la neex di wax lu la neex di la def lu neex waaye loolu ci dund adduna gi fii rek la yem bis boo demee ba faatu rek fi mu toll nii léegi la ciy mujj maanaam mooy doon naqar woo xamante ni du yem fenn ndax bànneex boo xamante ni la ciy mujj naqar lay doon loolu du bànneex waaye nag naqar woo xamante ni la ciy mujj bànneex lay doon fi na loolu du naqar ndax fi mu toll nii benn mbugalum bàmmeel jërut junni maam sa dund gi yëpp luñ la ci doon jox bànneex maanaam benn mbugalum sawar wala bàmmeel rek maanaam jëru ko nii kon aljana gis nga mu ngi noonu kon suñ borom aljana wax na nee na fi mu toll nii gis nga aljana boo fa duggee amut màgget amut sonn amut maanaam ci bànneex rek ngay nekk waaw amut li nga xam moom mooy sonn feebar màgget amut kii moo mag kii mooy xale amul kii mooy bàyyi kii amul kii mooy ay kii amut kii mooy sëriñu kii amul kii mooy taalibe kii maanaam yow ci sa bànneex rek ngay nekk lépp loo bëgg rek suñ borom daf lay fekk ci loolu defal la ko nga xamante ni suñ borom ma ngi wax nee na foofa am na ay xéewal yu bëri yu fa nekk
fiha anhaarun min maa'in xayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yataqayyar taxmahu wa anhaaru min xamrin lazzatin lishaaribin suñ borom mu ngi wax ne foofa am na dex yu fa nekk dexu sàngara anhaaru min maa'in ak dexu ndox waaw ak dexu soow ak lem waaw nga xamante ni yii ma nga fa suñ borom jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo ko gëm di ko jaam ak di ko sàbbal ëllëg yawmal xiyaam ëllëg yawmal xiyaam boo xasee ba dugg ca aljanna maanaam doo dee te loolu rek fi na buñ ci yemoon rek maanaam doy na maanaam teraanga ndax adduna fi na saa boo xëyee yaa ngi dox di daw loo xam ngir mucc ci dee maanaam nit ki bu xëyee ba muy tëddaat lu muy def lépp rek mooy lu koy musal ci dee lu mu def ba dund mucc ci dee loolu rek lay def amut màgget amut ñaq maanaam amut feebar amut taayal amut dara amut màgget waaw li nga xamante ni moom moo doon naqari dund gi nga xamante ni moo tax ba dund ko adduna gi fi ne jagut nii maanaam doo gis ku lay bañ doo bañ kenn li nekk ci xol yi nga xam moo tax dund gi jagut nii ëllëg yawmal xiyaam suñu borom nee na wa nazaana maa fi sudurihim min xillin nee na ëllëg yawmal xiyaam ñu dugg aljanna suñu borom loolu lay njëkk di nit ñoom duñ ëmbal kenn lu ñaaw waaw seen xol yi li ci doon ñagg-ñagg yi nga xam moo taqal dund adduna gi ba jagut ëllëg yawmal xiyaam képp kuy dugg aljanna suñu borom loolu da koy génne ci yow mu set wicc waaw nga xam te yow ci loolu rek ngay nekk waaw suñ borom nee tamit am na ay kii yu fa nekk ay maanaam xeeti furwe ak li nga xam moom mooy yàpp maanaam wa laxmi tayri mimma yashtahuun ak ay xuurun aynun am na ay xuurun ayn yu fa nekk yoo xamante ni yu taaru lañ yu doy yoo xamante seen taar moom doy na waar lool waaw nga xam te ne wax nañ ne boo gisoon kenn ci ñoom rek ab yeelam rek tànkam bu feeñoon rek fi mu doon nii jigéen yii ne ci àdduna nii da nga leen di seexlu nii ndax ñoom taaru ba nga xam ne moom lañ taaru nii yii yëpp di ay maanaam ay kii ay teraanga yoo xam suñ borom daf ko faa def nii waaw kon doomu aadama mën na kon jaral na mu jëf ba dee ngir dem foofu fi mu toll nii te gis nga aljana am na lu ko gën a kawe te moom mooy ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ak gis jëmmi suñu borom ci ëllëg yawmal xiyaam waaw suñ borom nee na man amila saalihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan waaw nee na képp koo xamante ni moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen boo jëfee lu baax ëllëg yawmal xiyaam suñ borom nee na daana lu dundal ci dund gu teey ci biir aljanna waaw man amila saalihan min zakarin aw untha wa huwa muminun waaw fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan am na fu ñuy waxaatee ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna aljannata waaw yurzaquuna fiha bi xayri xisaabin waaw ñooñu ñett nee na suñ borom dinaa leen duggal aljanna te dinañ leen fa wërsëgale bi xayri xisaabin ci lu ñu leen di xisaab. waaw nga xamante ni maanaam mu ngi noonu suñ borom daal nee na képp koo xamante ne góor nga xam ngay jigéen maanaam boo jëfee lu baax rek suñ borom nee na dana la dugal ci aljannam jooju. nga xam moom la di ëllëg yawmal xiyaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm taragal ko waaw te di ko jaamu di ko sàbbal kon daal mu ngi noonu aljana mu ngi noonu nga xam te nit ki bu jihaadee bakkanam ba not ko rek mën naa dem ba egg foofee nga xamante ni moom mooy aljanna waaw kon moo tax la fa suñ borom dugal ci ay bànneex maanaam suñ borom nee na maa tastahi anfusu wa talazzuul a'yun maanaam daal dafa nekk daal gis nga doy na waar waaw lépp loo xamante ni sa bakkan dina koy sa bakkan yi dina koy bànneexoo wala sa bët nii di ko xool di ci bànneexu rek loola suñu borom ci ay xeet teraanga lu mu mën a doon suñu borom def na ko waaw kon foofa tamit amul li ñuy wax aljanna amul jant boo xam ne day fenk ak kii ak di tàngoor wala di këll ak yooyu jël sonal noonu waaw la shamsan wala zamhariran loolu la suñu borom wax amul jant ak yooyu yëpp fi mu amul fa nii maanaam daal aljana baralu boo xam te ni maanaam amul lenn looy ragal loo xam da nga fay wala lu lay sonal amul waaw moo tax suñu borom di wax ne maanaam ñoom bu ngeen gisoon seen nguur ga waaw nguur gu màgg lañ yor mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk foofa ëllëg yoo ma xam ca biir àddina danañ fa nekkee nguur goo xamante ne nguur gu doy waar la waaw gu màgg waaw kon mu ngi noonu kon aljanna am na yu màgg yoo xamante ni suñu borom def na ko
ci yu doy waar moo tax kon jar na nit ki góorgóorlu ba sonn ngir tamit dem fa ndax bu fekkee ne doomu aadama bi maanaam demu ca fa muy dem rek moom mooy li nga xam moom mooy sawara fa la jëm sawara nag barab la boo xamante ni maanaam barab bu doy waar la kon ñaan suñu borom maanaam mu musal ñu ci sawara dugal ñu fi nga xamante ni moom mooy li nga xam moom mooy aljana kon aljana nag moom mu ngi noonu xam nga aljana mu ngi noonu maanaam am na tamit maanaam juróom-ñetti aljana dafa am waaw dooni Sëriñ Tuubaa lim na ko wax nee na ci biir maanaam sira kii maa ngi sirkul jawaahir maanaam lim na ko fi nga xamante ni maanaam aljana nee na ba ci njëkk moom mooy daaru salaam daaru jalaal mooy ñaareel ba jannatul ma'wa mooy ñetteel ba ak jannatul xuldi mooy ñeenteel ba jannatul naim mooy juróomeel ba jannatul firdawsi moo ca topp jannatul adni moo ca tege ca ak li nga xam moom mooy daarul xaraar juróom-ñetti aljan yii moom moo am mooy yii mooy turi aljan yi nga xamante ni moom moo am kon mu ngi noonu di barab yu taaru yu am solo yoo xamante ni ñu ngi ñaan suñu borom mu wërsëgalee ñu ko ñun ñëpp waaw dafa ñu tamit la ko gën a féete kaw te moom mooy ngërëmam ak la nga xam moo gën a féete kaw te moom mooy gis ci moom ju màgg ja subhanahu wa taala barab ba ci topp nag nga xamante ni moom ku demut ci barab bii moom da ngay dem ci barab bii maanaam moom mooy sawara loolu nag yàlla na ci suñu borom musal moom ndax sawara moom barab la boo xam bu doy waar la moom nga xam te ni fi mu toll nii maanaam nit ki moom bu xoolee ba dugg ci moom wala yaas billahi taala waaw maanaam bu xoolee ba dugg sawar rek wala yaas billahi taala waaw maanaam dana doy waar lool ndax suñu borom mu ngi wax ne li kulli baabin minhum juz'un maqsum maanaam mu ngi noonu waaw ci fi mu sa cëri doomu aadama yi nii fi mu toll nii cër bu ci nekk rek am na ci buntu sawar bu mu jàkkaar lool boo xamante ne fi mu toll nii bu dee mooy suñu borom subhaanahu wa taala ci buntu bu cër boobu muy moye suñu borom ci lay jaare maanaam dugg sawar te sawara la ci suñu borom def nag ci ay mettit ak i tiis nit ki bu ko xamee dana tax maanaam mu bàyyi xel lu bëree ci dund ko addunaam gi waaw maanaam yu bëri maanaam kenn du ko mën a dugal du ko ci mën a dugal nii waaw ndax maanaam jëmmi sawara maanaam sawara ba ci njëkk moom mooy jahannama nag maanaam borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax nee nañ barab la boo xamante ni ñi nga xamante ni maanaam gëm nañ suñu borom waaye léegi dañuy jëf ay safaan ay yooyu noonu nee na suñu borom fa la leen dugal maanaam ngir fóot leen ba seeni kii dañ waaw te fi mu doon gis nga sawara baralu bu doy waar boo xamante ni maanaam war ngaa góorgóorlu fóot sax bu ca jaar waaw maanaam bu ca jiima jaar fi mu toll nii nee nañ nag barab la boo xamante ni mën naa dem ba jëmmi jamono maanaam mu gént waaw loolu tamit am nañu ko wax ci waaye nag wallahu aalam kon sawara ba ci njëkk maanaam moom mooy li nga xam mooy jahannama ba ca tege moom mooy laza te loolu suñu borom tudd na ko nee na nazaatun li sawa maanaam sawara ba ci bi ma njëkk a liir moom mooy jahannama ba ca topp moom mooy laza waaw boobu suñu borom di wax ne nazaatun li sawa waaw ni ki noonu tamit sawara si ci topp mooy saxara mooy dañuy wax li tax ñu tuddee ko saxara moom day lekk li nga xamante ni moom mooy yàpp doomu aadama maanaam fi doon nee nañ maanaam waa kay ni ñu ko leerloon maanaam damay taxaw ci bi ko jiitu mooy nazaatun li sawa nee na li tax ñu tuddee ko laza moom mooy dafa gaaw lool ci doomu aadama fi ne doomu aadama nee nañ nit ki buñ ko dugalee sawara si ñuy wax laza la muy njëkk a def ca moom mooy day cor ay tànk yaak loxo yi moom lay njëkk a cor maam mu jëm suuf waaw nga xam te ne maam sawara su doy waar la soo xamante suñu borom ma ngi koy tudd ci alquran di ko wax nii di wax nazaatun lis sawa maanaam sawara su doy waar la soo xamante ne fi ne doomu aadama buñ ko ci dugalee li muy njëkk a def ca moom mooy cor tànk yaak loxo yi moom mu yegg suuf moom mu dem waaw niki noonu maanaam saxara moom moo ca topp nga xam saxara dañuy wax ne maanaam sawar la soo xam dafa aay ci maanaam lekk yàpp doomu aadama maanaam nit ki bu ñu ko dugalee ci sawara dañuy wax saxara fi mu toll nii li muy njëkk a def ci moom mooy summi yaramam wi maanaam yàpp yi
waaw fi sens da cee gaaw lool nga xamante ni maanaam loolu lay njëkk a dindi ci yow sa yàpp yaram wi nii waaw waliyaasu billahi taala nga xamante ni barab la yu doy waar yoo xamante ni daal maanaam ku ko xam ni da nga ci ji mu mucc nii te yàlla nañ suñu borom musal nga xamante ni dañu wax ne li annahu yakulu lahma duna al azmi maanaam sa yaram wi nii yàpp wi lay njëkk a summi ci yow waaw summi ko mu set waaw nga xam aw yax ngay dese waaw li ñu wax bi ci topp mooy xotama dañoo ne xotama nag maanaam moom sawar la soo xam dafa aay lool ci yaxi doomu aadama waaw li alquran def ne wa ma adraka mal xotama naarullahi almuqada maanaam sawar la soo xamante ni yaxi doomu aadama da cee aay ci mokkal ko nii waaw ba mokk rumbax fi mu toll nii waaw ba ci topp moom mooy jaxiim nag dañuy wax ne li tax ñu tuddee ko jaxiim mooy xal ya fa nekk dafa rëy mooy azimul jamra maanaam xal yu rëy fa nekk nga xamante ni wax ne benn xal rek ci jaxiima moo ëpp àdduna fi mu toll nii xam nga loolu kon lu doy waar la benn xalu jaxiima rek moom moo ëpp àdduna waaw xam nga kon yal nañu suñu borom musal daal waliyaasu billahi taala saayir nag maanaam moo ci topp saayir sawar la soo xamante ni moom waliyaasu billahi taala ñañ fiy dugal ëllëg yow ma xiyam ñooy dañ leen togg ci ay mana ci biir sawara soosu noonu waliyaasu billahi taala nga xamante ni waaw maanaam day xam ne yu saaru bihi maanaam dañ leen fay baxal daal ci ñoom ci biir sawara soosu noonu ci ay kii ay leen di baxal noonu ci biir sawara si nii waaw waliyaasu billahi taala waaw nga xam ne daal mu ngi noonu maanaam sawar daal ki maanaam mu ngi noonu doy na waar ay la fa nekk ci ay métti doy na waar lool ni ko noonu tamit am na sawar suñu haawiya dañuy wax ne képp ko fa dugg moom dootoo fa gént waaw moom ku ca xas ba ne ca dugg moom jeex na yow moom dootoo fa mas a génnati nga xamante ni jëmmi haawiya rek wax nañ ne am na benn maanaam kii bu fa nekk xuru fa nekk boo xam ñu ngi koy wax bi'rul hubaab nga xamante ni tàkk-tàkk sa fay génne rek sawar sa fay génne mboolem sawar si yëpp dañuy muslu ci maanaam tàkk-tàkk sawar soos di génnee foofu noonu dañuy muslu ci maam xur woow noonu maanaam bi'rul hubaab mu ngi ne ci biir li ñuy wax biir sawar si haawiya te jëmmi bi'rul hubaab boobu mboolem sawar si yëpp dañuy muslu ci maanaam xur woow ndax doy waar gëm doy waar waaw te sawara la ko féete suuf lépp dafa doon loo xamante ni maanaam suuf si nii fi ngay joggi fi ngay dëgg fi ne loolu biteex la boo xam day ruy waaw fi mu toll nii yow sa yëre yi ngay sol maanaam sawara lay doon la ngay naan sawar lay doon di la féete kaw ak càmmoñ ak ndeyjoor ak kaw ak suuf lépp sawar lay doon fi fooy tëdd fépp sawaral waaw nga xamante ni barab la bu doy waar daal barab bu doy waar nga xam lépp lu suñu borom def ci biir aljana ci ay bànneex ak teraanga rek suñu borom def na ci sawara lu doy waar loo xamante ni ci ay naqar ak tiis yoo xamante ni doomu aadama yi bu ko xamoon dana du jiima sax sàggane maanaam ak dundam nii waaw moo tax tamit suñu borom ma ngay wax nee na xam nga ni ma ko waxee woon léegi xoffatil jannatu bil makaarihi waaye na wa xoffatil naar bi shahawaati waaw sawara nag ëllëg yow ma xiyaam bu fa nit ñi duggee maanaam coow li dina bëri lool wax ji dina bëri waaw wax ji dana bëri coow li dina bëri ndax nit ñi ku ci nekk da nga maanaam dëgmal sa morom ngir xulóog moom ak loo ko doon toppee di ko def ab xarit bu mu dugal la ci musiba bi yaa lay tani la ma taxis fu laa leen xalil ak a neexoon tey ma bañ a jàppee diw mi muy xarit ndax musiba mii tey ma dugg day moom moo ma ci dugal fi mu toll nii waaw nga xam coow dana ci bëri waaw moo tax suñ borom nga xam ne loolu suñ borom nettali na ko ci alquran di wax ne istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al-azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qaala allazina taba'u law anna lanaa karratan fanatabarra'u minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min an-naar nga xamante ni ñoom moom buñ ko gisee dañuy njëkk maanaam moom ñi ñuy def moom mooy xuloog nit ñi ci seen jëm bopp seen biir ñooy xuloo waaye nag bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo toppoon ay nit ci àdduna te teguñ leen ci aw yoon ñoom dañuy dem xuloo nen yéen daal lii ñu dugg nii tey yéen ñu ci teg ndax fi mu toll nii ñun ñu ngi leen doon topp foogoon ne yéen ñu jub ngeen waaye ndeket yéen ñu dëng ngeen waaw bu ko defee nag ñoom it dañuy set ci ñoom ba set wicc waaw dañuy jéem ñoom it dañuy set ci ñoom jiima tuuma yooyu ñu leen di teg noonu ak yooyu noonu ñu ma tamit setal seen bopp
nga xamante ni mu ngi noonu doy na waar waaw doy na waar. ni ko noonu tamit ñi nga xamante ni xam nga àdduna léeg-léeg nga gis fi ñoo xamante ni dañuy xaw a ñàkk xaw a kii daal nga xamante ni léegi lu ci ëpp rek maam ñi doye di nii ci àdduna ay nit ñu ñàkk ñoo xam ci amuñu feneen lu ci ëpp nit ñi fañ jëm rek ñoom fa la ñuy jëm waaw lu ci ëpp rek fi nit ñi jëm rek ñoom dañuy maas jëmale foofu waaye tamit ñooñu tamit danañ xuloo ak ñi nga xamante ni ñoom lañ toppoon te loolu suñu borom wax na ko di wax ne yaqulu allazina stud'ifu lillazina stakbaru lawla antum lakunna mu'minin ñi nga xam ñoo doyoo woon toppoon fii ay nit ay kilifa ay njiiti réew wala ba ci sax ñoo xam ay nit yi lañ leen tuddee te ñoom meluñu ni ñu waroon a mel teguñ leen ci yoonu yàlla waxuñ leen lu baax diguluñ leen ko waaye nekk seen bakkan ak seen bànneel ñooñu ëllëg ñii danañ xuloo ñoom dañuy wax ne leen yéen de bu doon yéen ñun danañ gëm suñu borom danañ ko sàbbaal danañ ko jaam yéen ñu téye gëm suñu borom waaye tamit ñooñee ñu toppoon ñuy ay kilifa ñoom it duñ bàyyi noonu dañuy jiima tontu ñoom it di wax ne qaala allazina stakbaru lillazina stud'ifu anahnu sadadnaakum anil huda ba'da iz jaa'akum bal kuntum mu'minin ñun kay moom suñu nekku ci yéen waaw ndax ñun ñoo leen dëdduloo njub gi déedéet yéen kay ay tooñkat ngeen comme ñun niñ ko nekkee ñun moom suñu yoon nekku ci waaw waaye nag déedéet ña nga xamante ni nag ñooy ñu doyadi ñi ñoom it danañuy tontuwaat dina wax ne leen déedéet wa qaala allazina stud'ifu lillazina stakbaru bal makru llayli wan nahaari ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azaba waaw ñooy wax ne déedéet yéen seen pexe yi ngeen ñu doon pexeel ci àdduna ci bëccëg yeeg guddi yeeg yëpp di ñu weddiloo suñu borom dañ ko bokkaaleloo teg ñu ci yoon woo xamante ni maanaam baaxut ba pare gëmloo ñu ni yoon wi mooy seen yoonu texe di ñu réeral te yéen ñu topp leen rek fekk da yéen maanaam juboo leen nii waaw nga xamante ni mu ngi noonu bu ko defee tamit ñi nga xamante ni dañoo toppoon ay seeni maam maanaam masalan xam nga nit ñi léeg-léeg dañuy wax ne maanaam dañuy ñëw rek lu seeni maam nekkoon bërki démb ñoom dañuy ñëw rek sof ci loolu topp ci loolu waaw jàppee ko muy ak njub ak dëgg nga xam dañ ciy nekk mu jaral leen dee ak faatu fi mu toll nii waaye duñ ko bëgg a bàyyi boo leen ko doon jéem a bàyyi loo sax dañ jàppee sa bopp jëmmi bopp yaa nekkul ci njub waaw nga xamante ni ñooñu it danañu ñëw nag ak engagé seen maam yooyu neen nag yéen dikkati yéen lii ngeen nekkoon bàyyi ko fi ñun ñu ñëw topp ci loolu jàpp ne ak njub nekk du dëgg suñ borom loolu it nettali na ko alxuraan qaala udxulu fii umamin qad xalat min qablikum minal jinni wal insi fi nnaari kullamaa daxalat ummatun la'anat uxtahaa hattaa izaa daarakuu fiihaa jamii'an qaala uxraahum li uulaahum rabbanaa haa'ulaa'i dalluunaa fa aatihim azaaban di'fan mina nnaari qaala li kulli di'fin yéen daal yéen ñu réeral ndax ñu dañoo ñëwoon rek fekk fi seenu yoon ñu ñëw rek sos ci loolu jàpp ne yéen da ngeen a jub fekk maanaam yéen ndekete yéen moom mu ngi noonu xam nga yoon wi jub wa leer bi suñ borom leeral na ko yonent bi leeral na ko Sëriñ Tuubaa it leeral na ko gaa yu baax yi nga xam ñoo fi nekk ñii di teg yoon ci nit ñi ci yoonu yàlla ñoom it ñu ngi koy leeral waaye gis nga doomu aadama day ñëw rek fekk loo xamante ni maanaam ay maam ñoo fi nekkoon rek bàyyi woon ko ñoom ñu sos ci loolu jàppee ko ak njub waaw te suñ borom ma nga wax ne lanaa a'maalunaa wa lakum a'maalukum ñooñu seeni jëf ñoom la ñeel yéen seen jëf yéen la war a ñeel kon mu ngi noonu waaye gis nga ñooñu buñ àkkisee seeni maam dal ci seeni kaw du tee it fi mu toll nii maanaam am na ñoo xamante ni muy ñooñu dañuy àkkisi xeet wi lañ fi jiitu woon rek ñoom ñu nga xam seeni maam ak ñu fi bàyyi woon nga xam dañoo nekkoon ci ak réer waaw nekkoon ci alquran jàpp woon ci sunna jàpp woon ci dara lu baax maanaam ci ak lëndëm lañ nekkoon ak loo xamante ni mbiri seytaane la ñoom ñu ñëw rek topp ci loolu jàppee ko muy ak dëgg mooy ñi nga xam dañoo nekk ci ay xàmb ak ay kenn xamul nga xam te ñi ñëw rek topp ci loolu fi mu toll jàppee ko muy dëgg nii waaw niki noonu ñi nga xam ne nag ñoo doon caaxaankat yi nga xam ñoo nekkoon ci àdduna nga xam mooy musiciens yi waykat yi caaxaankat yi ñoom it dañu dem nag ci seen kilifa ga muy seytaane ne ko nag yow nag fi mu toll nii lépp lu ñu dugg tey jii jaañ ci dugal engagé ko coow bu ko defee nag bu coow lu bëree ba wax ja bëri suñu borom day digg seytaane ko nag léegi tontu ko dafay seytaane ñu tegal ko bangam ci digg sa war a mu def ko baam
moo tax alquran dafa yette ne qaala shaytaan lamma qudiya al amr inna allaha wa'adakum wa'da al haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaani illa an da'awtukum fastajabtum lii fala taluumuni wa luumu anfusakum ma ana bi musriqikum wa ma antum bi musriqiyya seytaan day wax ne nag taxaw leen nag fi mu toll nii nag coow yu bëri na waaye nag maanaam yéen seen jëm bopp suñu borom daf leen a digal woo leen ci ak dëgg ak njub man ma woo leen yéen yàlla daf leen a dig dëgg wan leen dëgg ak njub dig leen ci ay mbir yu màgg yu kawe man it moom ma ñëw taaral leen samay mbir rek yéen ngeen topp ma ci kon kay man defuma leen dara waaye nag xamal ne nag maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixi man fi mu toll lii ngeen nekk nii dara laaj moom mënu ma leen cee musal yéen man lii ma nekk nii fi ne yéen mënu leen ma ci musal waaw inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl nee na mboolem lépp lu ngeen ma daan bokkaale yooyu noonu man loolu dañ naa ci ba set wicc waaw nga xam si ne fi ne moom da leen wax ne man moom fi mu toll nag moom taxaw leen man moom seen mbir moom dara laa ci mu kiiwul moom sama yoon nekku ci amul lenn lu ma leen di musal man dama leen a tegal samay mbir taaral leen ku ngeen topp ma ci yàlla nag wax leen seen mbir yàlla digal leen tere leen wax leen dig leen may maam tëkku leen ba pare tamit dig leen ay mbir yu màgg man it ma dikkal si indi samay mbir rek man taaral leen ko bu ko defee nag yéen ngeen topp ma kon kay man sama yoon nekku ci seen mbir daal moom xam leen ne tey man daal lii ngeen nekk nii moom mënu ma ci dara moom man it lii ma nekk nii moom mënoo leen ci dara fii daal ñoo koy bokk waaw te muy sawal si muy doy waar lool waaye gis nga duñ yem foofu bu ko defee nag gis nga waa aljana tamit danañ wàqante ak ñi nga xamante ni mooy waa sawara waa aljana danañ wàqante ak ñi nga xamante ni ñooy waa sawara danañ woo waa sawara waa aljana danañ woo waa sawara den laaj wanaade asxaabul jannati asxaabal naari an qad wajadna maa wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan qaalu naam danañu leen woole ne leen laaj na yéen kat ndax li nga xamante ni suñ borom digoon na leen ko ndax maanaam loola gis ngeen ñun day gis nañ li ñu suñ borom digoon nee na waaw ñun kay maanaam gis nañ ni waa aljana dañuy wax ne ñun day gis nañ li ñu suñ borom digoon ci ay teraanga ak ay teraanga ak barke teraanga lépp su ñun gis nañ ko fii laaj waa sawara fa hal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan qaalu naam ndax léegi da leen suñu borom digoon ci sawar soosu noonu da leen wax ne leen maanaam bu ngeen ma topput di ngeen dem fii da ngeen dem fii da ngeen daje nangam ndax loolu maanaam gis ngeen ñu daal di koy déggal na ko kay gis nañ ko bu baax a baax waaye nag ñoom duñ yem foofu ñoom waa sawara dañuy tontu nag da leen wax ne nag wax dëgg mbir mi metti na leen wane ne waa nag waa yéen nag waa aljanna tey ngeen ñoo dimbali yéen day seen teraanga yi màgg na lool bu ngeen ñu mënoon a jox ci teraanga yooyu leen suñu borom wërsëgal lool mu leen jox te ngeen ñu cee may tuuti rek bu doon ab kaasu ndox sax ñun xeebuñu ko. moo tax suñu borom ma ngi wax ci alquran def ne wa naadi asxaabu naari asxaabal jannati an afiidu alaynaa min almaa'i aw mimmaa razaqakumullah qaalu inna allaha xaramahuma ala alkaafiriin waaw day woo ne tey ngeen ñoo dimbale may ñu rek. tuuti rek ci wërsëgi aljana loolu leen suñu borom wërsëgal moom da ngeen cee may tuuti rek bu doon sax ndox sax xeebuñu ko ñu naan ndax mettit wi tar na maro tar na lépp tar na ñooy leen waa aljana ne kay ñun kay fi mu toll nii moom fii moom wërsëg bi bëri na fi lool wax dëgg fa yàlla lépp fi am ndox maa ngi fi wërsëg bi yaatu na lépp bëri na fi waaye nag suñu borom ci moo ko nangul xaalu inna allaha xaramahuma ala al-kaafiriin loolu suñu borom ci moo ko bañ waaye kay wërsëg bi lépp a ngi fi moom mu ngi noonu gis nga xam ci ni mu ngi noonu waa sawara danañu suñ borom dana leen nattoo maanaam li nga xamante ni moom mooy maanaam xiif bu méttee laa yusminu wala yughni min juu'in maanaam danañu xiif danañu mar te la ñuy lekk fi mu toll nii mënu leen a fajal seen xiif boobu noonu waaw nga xamante ni buñ ko lekkee moom yaa ñu leen di jox ñu du ko lekk fi mu toll nii buñ ko sexee rek seen gémmiñ lay njëkk a yàq fi mu toll nii waaw te bu yeggee ci seen biir yooyu fi mu toll nii da koy daggate seen butit yi lay daggate fi mu toll nii maanaam kii ko waaw seen biir yi mu toj ko fi mu toll nii wala iyaazu billaahi taala waaw nga xamante ni mu ngi noonu duñ màndi nga xamante ni dañuy gën a xiif di gën a mar suñ borom nag ma ngay wax nee na ñoom it duñ yem ci loola danañu laaj ne nag te léegi may leen ñu ndox ñu naan dañuy wax malaayka yi nga xamante ni mooy malaayka zabaani yi dina wax ne may leen ñu ndox ñu naan fi doy na waar lii ñu nekk day doy na waar lool. bu ko defee nag
moo la alquran wa yastaqiisu yuqaasu bi maa in kal muhli yashwi wujuhu bi sarab wa saa al murtafaqan ko defee suñu borom dañ leen neen dañ leen jox ndox moo xamante ni mooy gën a doy waar buñ ko naanee maanaam lépp lu doon ay kii ci seen biir rek daa ko yàq fi mu toll muy seen butit yeeg seen yaram yëpp la yàq waaw waliyaasu billaahi taala bu ko defee nag na tar bu ko defee nag waa sawara gis ne lii nii moom kenn mënu cee maanaam kon ne daal su ko defee nag ñu daal di wëbatiku nag xam nga bu njëkk dañu doon xuloo ci seen biir waaye léegi dañuy wëbatiku ci Malik mi nga xamante ne moom moo jiite sawara dafa nag yow Malik fi mu toll nag ñaaral ñu ràmbuñ sa diggante sa borom ngir mu àtt ñu ndax lii nag moom mënutuñ ceew yi ndax metti na moo tax dañ naa ko way naa do yaa Malikul yaqdi alaynaa rabbuka te ngaa ñaan ci sa borom mu àtt ñu ndax kat metti bi tar na te lii ñu nekk kat mënuñ ceew yi su ko defee nag Malik dana toog junni at doog leen tontu te bu leen tontu lam leen wax xaala innakum maakisun yéen fii ngeen di sax te loolu dana toog junni at doog leen koy tontu waaw bu ko defee fi mu toll nii buñ gisee ne Malik loolu leen tontu léegi nag dañuy def moom mooy dañuy tourner jëm ci suñu borom léegi nag bàyyi fi ñëpp nag daal di wax ak suñu borom ne ko nag yow suñu borom subhaanahu wa taala rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni fa atarafna bi zunubina fa hal ila xurujin min sabil yow de suñu borom rey nga ñu ñaari yoon waaye tamit dundal nga ñu ñaari yoon ndax chaque jour ñu ngi daj ay mettit ak ay tiis yoo xamante ni bu dee doon am maanaam ñu ngi dee ko dundi fi mu toll ñu wax ne dañuy wax ci alxuraan xatta iza baddalnaahum juluudan xayrahaa liyazuuqul azaab chaque jour rek suñu yaram yi suñuy der bi dana dem ba dee ba yëgatul metti ñu defaraat ko mu beesa tàq bu mën a yëgaan metti woo noonu di ko wax ne suñu borom ne léegi teg ñu dimbali ngir ñu mën a génn fii ndax amul wenn yoon amul lenn luñ mën a def ba génn fii ñu nekk nii suñu borom ne déedéet waaye suñu borom day leen tontu ne leen zalikum bi annahu iza du'iya allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi aliyyun kabir yéen wax na leen yéen kat ba ngeen nekkee adduna ma yónni fa samay ndaw ñu di leen woo ngeen jëm si ci man ngeen lànk bañ waaw ñu woo leen ci wéetal yàlla ak gëm ko jaamu ko moom képp te ngeen bàyyi xàmb yeeg jabar yeeg gisaane yeeg yëpp ngeen bañ lànk ne daal yéen daal yàlla faaw ngeen jaamu ko boole ko keneen waaw lànk wa in yushrak bihi tu'minu waaye nag bu ngeen gisee koo xamante ni moom day woote ci ngëm yàlla ak gëm jaamu yàlla di woote ci man jëme si ci man ngir ñu jaam ma nekk samay ndaw ngeen bañ bu ngeen gisee koo xamante ni nag moom la may woote ab safaan la ak ngir di ma bokkaale yéen ngeen gëm kooku waaw wa in yushrak bihi tu'minu gis nga loolu la leen suñu borom di tontu bu ko defee nag ñoom it duñ yem foofu danañ fa tontu nag di waxaate suñu borom ne ko rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun yow suñu borom ñun day gis nañ mboolem lii nga ñu doon dig nii ñun gis nañ ko bu baax baax xam nañ ne yow yaay yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla waaw xam nañ ne yow dong yaay yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla kenn du yàlla ku dul yow mboolem li nga ñu doon dig lépp day gis nañ ko teeg nga ñu delloo rek ñu daal jëf nag lu baax ndax fi mu doon kat mboolem loo ñu diggoon nag dooñu ko tëg ko léegi moom innaa muqin wér nañu péng na dëgg la léegi delloo ñu rek ngir yàlla ngir ñu jëf lu baax waaw waaye suñu borom day wax déedéet fa zuuqu bimaa nasiitum liqaa'a yawmikum haazaa innaa nasiinaakum wa zuuqu azaabal xuld bimaa kuntum ta'maluun loolu leen suñu moom di toog déedéet yéen kay moom fii ngeen di toog léegi yii ngeen xamante ni mooy sawara si moom fi ngeen di nekk liyaas billaahi taala waaye nag ñu continuer rek danañ ko wax sax ne ko rabbana axrijna na'mal saalihan xayran lazii kunnaa na'mal yow suñu borom tee nga ñëw génn ci sawara si ngir ñu mën a dem nag jëfaat loo xamante ni moo gën fuuf lañ nekkoon di ko jëf ah di ko wax ne ko rabbana axirna ila ajalin xaribin nujib da'wataka wa nattabi'i rusul waaw yow suñu borom génn ñu sawara sii bu ko defee ñu delluwaat bu ko defee bu ñu delluwaatee day danañ ñu la topp danañ topp sa yonante yi te lépp loo ñu wax danañ ca nekk waaw lépp loo xamante ni rek maanaam digaloo ñu ko danañ ca nekk bu ñu génnee mboolem sa yonante yii danañ leen topp moo tax gaa yu baax yi nga xam ñoo dikk ci adduna fi mu toll nii di woote ñooñu dañ leen war a topp ndax fa ñuy wootee jëmale fa foofu mooy fa baax fa ca des nag saytaane moo fa woote fa jëmal di réeral nit ñi rek loolu nag da koy ñagee ci ay bànneex moo tax day neex ci sa bakkan waaye fi ne lu mu lay indi ëllëg yow na xam mooy lu doy waar waaw moo tax ñoom dañuy wax ne ko suñu borom ne ko axirna ila ajalin xaribin nujib da'wataka wa nattabi'i rusul
moom boo ñu génnee fi noonu li nga ñu doon woo li ñu ci jëmale danañ la ci wuyu te it sa mboolem yonent yi nga ñu doon topp looy danañ leen topp waaye suñu borom danañ wax ne awalam takunu aqsamtum min qablu maa lakum min zawal suñu borom da leen di fàttali ba lañ nekki woon adduna doon ko def waaw mboolem yu ñaaw yaag yañ nekkoon yëpp suñu borom danañ koy fàttali woon waaw waaye nag gis nga coow la continuer di bëri rek ñuy wax naan rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman daalin maanaam di wax rek bu ko defee nag suñu borom nag bu demee ba mu yàgg nag xaalax sa uu fiiha wala tukallimu suñu borom nag bu coow la bëree ba bëri nag daan leen nekk fi yéen moom noppi leen waaw noppi leen yax sa uu maanaam noppi leen waaw bu ko defee nag fi mu doon bu leen suñu borom waxee loolu fa la ñuy jaare moom dootuñu waxati moom ba ilaa yu mujj nga gis nga fi mu toll nii xam nga fi mu toll nii yàlla mooy ki nga xamante ni yow moom nga am ndax fii ci àdduna fi mu toll nii bu la nit sonalee mën ngaa dem tribunal ñu àtte la wala sax ñu jug ci mbiri kooku noonu waaw bu ko defee tamit boo xiifee war nga mer da nga gis ku la war nga mar da nga gis ku la màndal da nga gis ku la jox loo lekk buñ la dugalee ci barab tey mën ngaa dem tribunal ñu àtte la mandat dépôt maanaam teg la fële léegi toog ay at duñu wax say mbir nga def jël avocat mu waxal la ci maanaam di toppal mbir mi waaye ëllëg yowmal xiyaam xam nga yow fi mu doon ni yow boo jàqee jaaxle ci yàlla ngay jëm léegi nag yowmal xiyaam yàlla mi nga xamante ni yow nag moom ñëpp nga xamante ni amoo fa avocat bu lay waxal moom mooy la toogal ci biir sawara soosu nag ixsa'u fiiha wala tukallimu waaw xam nga fi ne loolu lu doy waar la waaw moo tax fi mu ne kon doomu aadama war a xuppiwaat ay bëtam war a gisaat war a xoolaat fi nga xamante ni fi la teg tànkam ak fi nga xamante ni fi la war a mën a jaar ba egg ci suñu borom subhanahu wa taala ndax fi ne doom yow mboolem bàkkaar yi jim ko moytandiku waaw te ne boo mënul def lenn lu baax fekkee yow defoo lu baax ci lenn lu baax boo ko amul te moytandiku bàkkaar yi rek fi mu toll nii bu ëllëgee ma xeex mën ngaa mucc boo deful benn bàkkaar moom fas yéene mboolem bàkkaar yi nga moytandiku rek léegi su ko defee yow mboolem boo deful lu baax it ëllëgee ma xeex mën ngaa mucc fi mu toll nii waaye mu ngi noonu ni ma ko waxee rek maanaam yow xeex moom dala fay yàggal mooy sa digganteeg sa moromi doomu aadama yi kon mu ngi noonu. ni ko noonu xam nga yoon tamit mi ngi wax ne ëllëg yawmal xiyaam ba tey it gis nga bu leen suñ borom waxee ne la yéen waa sawara nopp leen ndax coow yi bëri na bu tey yoon tamit ma ngay wax nee na da nga gis koo xam ne dana ne ci sawara ay junni at di woo suñ borom rek naan ko yaa xannaanu yaa mannaanu yaa xannaanu yaa mannaanu yaa xannaanu yaa mannaanu ba mu yàgg suñ borom daal digal ma la ay kii leen man de maa ngi dégg kàddu goo xamante ni maa ngi ci biir sawara di ma woo rek dem leen wër ko ci biir sawar ngeen xool fu mu nekk ngeen génne ko dugal ko aljanna waaw nga xam te ne gis nga yërmande suñu borom gi subhanahu wa taala kon xam nga xannaanu ak mën naanu yërmande la ñu màgg yoo xam tey bu ñu la ko doon misaal mooy masalan tey doomu aadama nii nga xamante woon na ko booy juróom di ko yërmee booy juróom jigéen yërmande ji mi am ci doomam nga xam mën na koy tojal mën nay tuur ndox ci kawam mën nay sax di yàq ay yërëm fi mu toll lu ne mën na mën ko def te teewul mën na yàq ay yërëm di ko tojal maanaam di def ci moom ay yu doy waar te tey yërmaane da koy ëmbal ba léegi fi mu toll nii du dañ mukk xam nga fi ne coono bi nga xamante ni moom la yaay di daj ci doom fi ne loolu bu doon yërmande fi mu toll nii ba tey maanaam mu ngi noonu ba nga juddoo rek la day sànni fi mu toll nii ndax coono bi nga xam moom nga daj ci xale rek dafa doy waar li yaay daj ci doom rek dafa doy waar ci bu nekkee xale gis nga xamante ni lépp lu mu ko mën a def di ko yàqal ay nelawam di ko kii loolu lépp fi mu ne yërmande ji moo koy ëmb ba tax yooyu di ko gis bu ko defee ne yërmande ju mel noonu la ñuy bëgg suñu borom ëmbal leen moo tax tey am na ñoo xam suñ yonent mi nga xam ne dañ nekk sawar sax du tey ñuy woo suñu borom yaa xam naa yaa mën naa ko bu mujj gi suñu borom digal malaayika ne dem leen ngi ca sawar a ngeen xool kàddu googu di ma woo naan ma yaa xam naa yaa mën naa ngeen génn ko dugal ko aljanna kon barab la daal boo xam mu ngi noonu yàlla nañu suñu borom musal ci lépp loo xamante ni mën nañu faa yóbbu waliyaasu billaahi lépp loo xamante ni mën naa tax nit ki dem foofu ci sawar yàlla nañu suñu borom musal te dugal ñu ci aljannaam ji maanaam ndax suñu borom sabaxa rahmati wasi'at kulla shay'in suñu borom yërmaanam jiitu na léppam kulla shay'in la lu mu mën a doon rek sama yërmaane ko jiitu waaw moo tax nañ koy yaakaar bu baax a baax tey dox jëm ci moom tey def lu ñu mën tey ñaan musal ñu ci seytaane kon loolu dañ ko doon maanaam sof ci ay kàddu yoo xamante ni ñu ngi ko boo xoolee waxtaan wi fàttali ñu mujjoon def noonu muy juróom-ñaari bakkan yi ma doon wax ne maanaam boo ci muccee suñu borom dana la defal lee muy aljanna indi ci ay xéewal ak yoo xam am na fa waaye nag boo ci muccul rek suñu borom diini moom mën la cee fekk muy sawala
yàlla nañ suñu borom musal def ñu mucc ci mboolem loo xamante ni mën nañoo yóbbu ci safaan ba waaye nag def ñu sax ci li nga xamante ni moom la suñu borom digale waxtu wu ñu suñu borom xoolee rek yàlla nañu gis ñu nekk ci li ko neex ba ilaa yawmi diin kon nag muy noonu kon na foofu lañ koy yemale waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu